bi ci dess nak moy li nga xamne dajale nañ ko ci histoire serigne bi don ko bind yaakar na ne deug mom bu taxawé rek xel yepp ci dajé ndax man ba ko xel maté rek dama dal di jënd téré ci nakaru yonne ko serigne cheikhouna abdul wadud mi yaakar na jot na la serigne sam né la bay bo ngeen gaaw bay bo ngeen gaaw tontu ci té liggéey yagout serigne bassirou mi wax ci serigne bir jox len digal serigne ahmadou and ak yeen nak ci digal lolé di ca dox ba digal la soti tay ji ñu war ko garal ñepp jarignoko ma bëgg nak li may wax ku ci am ciir rek na nga jël ciir ba xamne yow lay waxal nga jël ci lang ca mom ko xamne wax ji lal na la rek xamal ne war nga ci jël la nga ci mom jëfëndiko ko moy képp ko xamné lal nga ci mbindima wala sa baat man ci dara wala sa katan man ci dara xamal ne njumte amna lo xamné njumte lañ ko tuddé waye ñoko tay du njumte ndax njumte mbolo du ko def njumte day doon ben ak ñaar waye njumte yu tan yi ñu jum mom luñ tay la def ko té duñ ko ca bayyi ndax gënu ñoo dëkk ci réew mi gëpp ñu ñu xam xam té li ñu ko wéddé firil nako kon nak ñaara mëna am ñu tiri lañ def ci señ bi bam set wécc andi li deug tek fa lañ fa waxon lepp te du deug nañ ko dindi ben par ben bam set wécc ñu andi li deug tek fa waye may ñu nak ñu fa lo xane dara amu ci nam leen nexé lañ ko waxé sos lu leen neex bayiko fa bu ëllëgé suñu njabot diko gis te goné ñoy évenir réew mi bu ëllëgé ñu japp né ni la señ Touba mel ni la señ Touba tollu te señ Touba wu wéss na fofu tollu nonu li ci gëna gatt rek moy nuñuy tuddi histoire yonu mourid ba agal te tuddo magalu Touba tuddo Touba ci bopam lolu yar muñ sangul la dafa leer nañ la ca gannaaw nak ñi ami bën ñi ngi koy xol diko xam jëru ñu diko tuddu waye liber dal def ngeen li ngeen wara def yoon bi amna ndam ndax xam nañ ne am nañ gono yu deugër yo xamne am nañ xam xam bu doy sekk bo xam duñ jigaane fen len luñ duggal ci yoon wi te wuri ci bok dañ ko ci genné lu ci mata duggal dañ ko ci duggal waye lu ci mata genné dañ ko ci genné te ci yar ak ci teggin lañ ko ci genné uddu ila sabina rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana le len señ bi jangal te mom lañu tari kon nak nañ nexa waxal te deggi liñ leen di dey moy ci ngeel ben ñi nga wax ak ñom ci teggin lañ tumal señ bi woné na ay njumte la ta ñoko tay nañ ko dindi ci téré bu ma sét wécc andi li borom xam xam yi wax ndax ñom bañuy tambali liggéey bi néwon nañ leen bu ngeen bëggee ñu and ak yeen ci liggéey bi yoon wo xamné señ basirou bind na ci señ madlam diop bind ci ñi mujj ci seen gannaaw bind nañ ci am lem te amu ci te buñu leen laaje ñu jox leen lu wër ñu dem sét la leen neex ñu bind ko te nangu ngeen laaj lool nak dafa am lu muy nuru te ñepp gisandoo nañ ko xamandoo nañ ko kon nak li dess moy delu gannaaw te bañ ci ñëk fuñ tudon señ bi ak luñ tudon histoire señ bi nañ xol li depp ak li ñu duggal ko fa buñ mënul loolu nak ñu xamne nañ far mbolam luñ bindon ci señ bi te bayé nu non liñ xam te wir ñu bindal ko suñu bop doy non soxlu wuñ ko nuy won señ bi ni la mel soxlu wuñ ko nuy won señ bi fi la jaaroon liñ ci xam doy non señ bi doy non te ëlëk señ bi du ko ñuy jaay du ko ñuy woné woné na bopam yalla far nako yenente bi far nako ahlu badin far nako soxlu kenn ko koy woné ni muy mel na ni ba nopi kon nak nañu bayel suñu señ Touba mi nga xamne amuñu luddul mom buñu wonne ni la melon fi la jaarun ñeedi bokkam gënu ñu ko xam buñu mané and ak ñun ci li fa lillahi alhamdu buñ ko mënu nak nañ tey seeni téré te genn ci señ Touba bam jox tak téré bi ñu ko wéddé bam lér it mouride nañ ko jënd te tassaré ko ñepp xamne li ñu waxon du dëgg dañ ko tumal señ bi xamna nak xaluna waye yef yi dafa ma metti te metti mouride yépp ndax ño xamne ñi ngi dund dara jotu leen ñu jakkar lu ñum di len tumal di wone ne ay njum tan lolu dafa neexu dara waye nak dañu tassek gone yu dal yu yew yu am xam xam ñu wo len ci ñek weddi ko ci teggin yalla na leen yalla may nak degg ak top ñu nangul leen fekk ci buñ ko defutit murid yi kenn ëpp leen bop kenn ëpp leen fulla kenn ëpp leen xam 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 nañ li ñuy def kon nak serigne bi no nga lay ñaan yow mi nga xamne masla kan nga te da nga mëna wax nga ñom ci ñek né leen nañ bayyi señ bi ñuy tuumal di wax ci mom luñ xamut te yam ci gone yi ko jang ba xam ko lu ñeen wax ñu doylo ko
nañu baye ak suñu Serigne Touba du lu leen neex bind ci nañu baye ak Serigne bi ñun noko gëm noko bëgg té no xam Serigne bi nañu baye liñ xam ci téré Serigne Bassirou baangi fi téré Serigne Mat Lamine Diop gi fi leen du ay ñoom tay la ñoko tay ku leen wax ni neex na mouride yi neexu leen mouride ñoom neexu leen li ngeen def nak mouride yépp ngeen ko defal li raw do def ci njitul Serigne Amadou mouride yépp lañ ko defal ndax ñepp neewon ñogu am lu leen nakari amo luddul kenn ñu fa ko dila ko waye falal xéetu waye falal go xamné luñu japp né buñ ko défé mu sax fa bo leggé kenn duko tek fanko wara tek wala duñ ko joxum ciéneum ñu wacc ko fa ci téré mu sax fa ku di ki gis ko lool neexut ben mourid ñepp la nakari won waye gatché guñ ci amone ak nakar buñ ci amone bi ngeen ko wéddé def ko ci ay téggine def ko ci téré bi té amaan nañ ci mbékté mo raw ba faté won nañ luñ ci mësona am ci nakar kon nak li dess moy li wa raw du def amna luñ ci wara jàngé moy sëriñ bi ab joxagn la woné moy li yoonu am ci borom xam xam ubbi wane buntu ñu yok di wey ba du xam kenn du xam fu mu yam moy daara ji